la chaîne 100% religieux. Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieux. Wa
ci njiital suñu am sam suñ soñbu waaye ci jëwriñam Baye Alioune Diop xidma waaye mën nañu wax ko fi teewal Baye Abdou Karim Ndiaye xidma mi ngi fi mën na fee wuutu Baye Alioune Diop kon ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay beeg pëstéef bi ak bis bi ni ngeen ko defee yitte def ko seen bis ndax lim yi nga xam ni dañ ko jiitaloon te Cheikh Issa doon ci sàkku ndimbal ci waa olu xasida lim yi lépp ëpp lim yaa ngi nii dama amoon yéene sax lim lépp waaye dama xalaat ni waxtu bi fi mu toll mën naa am du fi xaj ndax suñu am di nee naa ko lim kon day gaaw kaamil alquran njëkk nañoo jàng 28 jàngaat 3 jàngaat 33 kaamil alquran jaalbatu maraaxib jàng nañ 1714 te 1000 lañ soxla woon jàngaat 14 jàngaat 28 jàngaat 210 jàngaat 28 jaalbatu maraaxib yooyu yëpp lu ci dolleeku la moo tax ñu def ci plus Mafaatihul Bichri 1000 lañ ci soxla woon waa olu xasida jàng nañ 1628 am nañu jàngaat 72 joxewaat ko léegi ñu bind ko wakaa naqan 1000 lañ ci soxla woon jàng nañ fi 2699 jàngaat 111 jàngaat 99 jàngaat 39 Minanu Baay Xadim moom bokkul woon sax ci ci lim yi waaye am na ko fi jàng 35 Taysiru Asir 1000 lañ ci soxla woon jàng nañ ci 1021 jàngaat ci 66 jàng fi 28 jàng fi 11 jàng fi 7 yooyu mooy lim yi nga xam ni moom la ñuy joxe woon jiital ko bis bi kon nag moo leen lu ci toppaat lépp rek ci xërug taalibe yi ak bëgg lu baax ak yéene bàyyi góor ab yiw moo waral tey jii Nuuru Daarayni ni jàng na ci 402 Tuhfatul Mutadarri'in 24 jërëjëfe borom Tuubaa def na ci 1340 Muxaddamatul Xidma jàng nañ ci 9 plus 28 Jazbul Xulóob jàng nañ ci 7 am ko jàng 11 am ko jàng 30 Mawaahibu Naafi am na ko ci jàng ñett Muxaddamatul Amdaa am na ko ci jàng ñett Ikfini am na jàng nañ ci 313 Tuhfatul Awal jàng nañ ci 219 Astafurlaa bii jàng nañ ci 1198 Jawartu jàng nañ ci 655 Basmala def nañ ci 2000 Yaasin 41 Malabu Shifaay 113 Rabbi 57 yii yëpp dañ ko cee dolli waaye bokkul sax ci lim yi ñu joxe woon kon lii lépp di aw yiw boo xam ni bu fekkee bàyyi góor fa mu tëdd xolam dina sedd tey jii bokkul nag ak li nga xam ni moom lañ jàng fii ci jataay bi loo xam ni kenn mënu koo lim bañ xëyee ba léegi jukki yi taxawut ñu ngi koy séddale nit ñi jàng te kenn bindu ko loolu lépp nag ñu ngi koy def addi borom Tuubaa di si ñaanal suñu waajur bàyyi góor Saabi Jóob suñu borom yeesal yërëmandem yóbbu ko ci aljanay firdaws ci barkeb xasida yi suñu bàyyi Omar Diallo Jóobit duñ ko fàtte mukk ci bis bii ndax magu bàyyi Omar bàyyi góor la woon waaye dafa ñàkkoon ki ñaan nekkoon koo xam ni fu ne taxaw na ko wax digganteem ak bàyyi góor a seede yu rëy yoo xam ne mi ngi ci internet bi ñëpp ñu ngi koy seetaan kon bis bii bu fekkoon daaw mi ngi ko fi woon ren fekk ko fi moom it nañ xam ne lim yi yëpp ñu ngi ko ciy dugal ak doomam ji nga xam ne mooy taawam te wàcc liggéey bu yàggul sëñ Mor Talla Diop kon sant nañ mbokk yëpp mbokk yi jógee nañu Kajoor ñii jógee Dakaaru ñii jógee fu ne ñii jógee Mbuur ñëpp ñëw nañ mag ak ndaw góor ak jigéen kenn desul boole ci yëkkati seen alal di joxe boole ci ñàkk ñii nekk ci waañ wi ñii di dem ak a ñëw mu mel ni ak gàmm goo xam ni kenn ku ci nekk dañ la tey ji nga war a am ngërëmu Sëñ Tuubaa noonu laa gis kanamu nit ñi ak për gi kenn ku nekk mel ni da ngay njëkkante ab yiw mel ni tey jii bis bi bu la rawee rek ngërëmu Sëñ Tuubaa la lay raw loolu nag jëf la ju rëy joo xam ni mënuñu koo fay waaye Sëñ Tuubaa mi tax mu ngeen jëf ko am nag fay te dina leen fay kon xol yi sedd na guy xel dal na bu baax wér nañu bàyyi góor fa mu tëdd xolam sedd na kon yàlla na Sëñ Tuubaa gërëm jëf yëpp te yàggal ñu fi te yàlla nañu am ngërëmu Sëñ Tuubaa ba faw وإليك قصدي راجيا لك أرحم ناديت رب
ونحو المدبرا لله بالقرآن نعم المنزل أبقي به وبخدمة ما نبي وجلسي مرأمه لا يخلما أبدا له ويسوق لما يزهيرا وعليه جل جلاله أتوكل وناديته ورميت أن ونجيها كونه رضيا بالله قد يقتلها حمد المنى ولا وسيلة ثانية يا من يخدم من يسعى ويفضلها وجنة لذلك المريدها وجنة الأرض المريدها ومن ضحل لكل هاد المسلم ومن ضحل عن كل هاد المجرم وحجة لمن بدخ في الجرداء وحجة على مخالف القضاء ومطلبا لله الرحيم ومهربا